mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. safo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen ak jàmm ci xibaar ki nga xam si ne moo di avocat di jaabul patriote yi dik tooñee moom daal mu mel na rek yaakaar naa est-ce que nag man li ma gën a jaaxal maître El Hadji Diouf nee na day laaj réew mi nee na day posé candidat 2024 ba pare nag di xuppaate yow nag ngay laajam réew naan su ma jotee ci réew mi naa leen jàpp naa leen tëj lii doo fa amet dóor nangam ku ñu dóor ñu fay yow nag ngay laaj réew ba pare naan ku ñu dóor ñu fay ku lay joxub réew yow wax dëgg fa neex yàlla nag maître nag maître booy laajum réew xanaa nag nga war kaa laajee neneen neexal nit ñi ci njekk nga ñaan leen ko ci njekk mais bëgg a laajum réew ba pare nag naan ku ñu dóor ñu fayu ku ñu xas sànnante xeer loolu lépp nga yaakaar ne loolu yow ku lay joxum réew. gars yi dans les commentaires yàkkal leen ma maître loo leen xalaat rek ndax avocat di jaabul moo nekkoon nag avocat ki nga xam si ne moom moo di kooku mooy bañ a tudd mooy golago dàngeet bu AVC gi woy leen di abonné. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis